mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di am mbégte bu baax a baax ci dajeeg yéen ci barab bu tedd bii ci weer wu tedd wi waaye ci waxtu wi di bisub jumaa ñu fas yéene ni ñu ko daan baaxoo defee koor gu jot àndandoog yéen liggéey bi nga xam ni ñi ngi koy amal ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mourtala ibnu Serigne Saliou Mbacké waaye tamit ci jëwriinu Serigne Abibou Diop mi nga xam ni moom la teg liggéey bi ci loxoom mu jiite ñu waaye ci lajna bi nga xam ni ñoom ñoo yore wàllum culture ci biir jumaa ji ak yeneen lijaan yi ci des yépp lu mel ni organisateur ak yeneen ñi nga xam ni ñoom ñooy jàpp ci biir liggéey bi kon ñi ngi rafetlu bu baax a baax teewaay bi tey nag di juróom ñetteelu fan ci weeru tubaab waaye di aljuma ji jëkk ci weeru koor ñu fas yéene ñëw ak yéen ci tomb bi nga xam ni moom la ñu fas yéene ubbee waxtaan wi ki nga xam ni moo ko war a waxtaan ak yéen nag di Serigne Mbacké Diop Xudar moom di gëstukat dëkk fii di doomu dëkk bi jànge ci dëkk bee tamit jànge ci dëkk bi waaye di gëstukat di bindkat bind ci fànn yu baree bari bind na ci ay téere def na ci ay gëstu jortu naa ni jërul présenté parce que ñu baree bari miin nañu ko ci yenn médias yi waaye miin nañu ko tamit ci yenn rajo yi wala télévision yi mu nekk ku bëgg xam-xam di yëngutu ci xam-xam waaye tamit di ci def liggéey bu rëy rëy naka noonoot nekk na membre wala bokk kenn ci ñi nga xam ni dañoo bokk ci waa Rawdu Rayaahin di daayira bi nga xam ni ñoom ñoo yore wàllum xam-xam jàngale ak tasaare ak toppatoo xam-xam ci jumaa ji bokk na ci tamit ci kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo jiitee bibliothèque gu Cheikhul Khadim bi nga xam ni moo nekk fii ci jumaa ji kon jortu naa ni jox nañu fett gi wala boog xala gi jox nañu ko ki nga xam ne mooy yettkat bi waaye jox nañu puso bee tamit ñawkat bi ñu fas yéene ñëw ak moom nag ci tomb bi nga xam ni moom la fas yéene waxtaan ak ñun te mu war koo ubbee mu di Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ak weeru koor mu fas yéene cee waxtaan jéem ñu ci leeralal loo xamante ni nii dina nekk loo xam ne dinañu ko mën a def ab yóbbal waaye dinañu ko mën a def itam bind boo xam ni dinañ ci mën di fàttaliku ak di ci roy lépp itam ñuy sàkku ci mbooloo mi ñu boole ak déglu akuk teey insha allahu taala ndan ñu mën a jariñu ci waxtaan wi ñoo ngi jox kàddu gi kon bokk Serigne Mbacké Diop bu ko defee mu ñëw ñun ci tomb bi nga xam ni moom la ñu fas yéene waxtaane ca mooy Cheikhul Khadim ak weeru koor bismillah Serigne bi tafaddal mashkur alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin alkarim wa ala ali beytihi alkiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin al cheikh muhammadil muntaqa al basir di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala gën ko fee yàggal ba naa li nga xam ne moom la naal ci yoonu murid ak ci lislaam mu yeggale yépp ñaan ko ak moom di ziyaare kilifa ak barab bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk di jàkkay Cheikh Salih Mbacké muy Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy ab xalifaam jamono ji ñu toll di ziyaare bu baaxit sëriñ Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne moom lañ dénk barab bi ak mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci pàkk bu lab bi xam naa buñ tuddee sëriñ Abibou Diop mu sëriñ Mouhamadul Amin Diop dana yóbbaale ñu ci des ñëpp di sant tamit commission bi nga xam ne ñooy taxawee jotaay yu am solo yi doon jotaay yi xam-xam doon jotaay yi fàttalente doon jotaay yoo xam ne dafay jëm rek ci dundal weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru koor di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul leen nangul ñu suñu koor te lépp loo xamante ni def nañ ko ci muy lu ndaw wala muy lu bari suñu borom dencal ñu ko fa nga xamee ni yàqu du fa àgg innahu ala dhalika la qadir wa bil ijabati jadir di sant bu baax it
sëriñ Alhaaji Lo ci kàddu yu am solo yi nga xam ne doon na ko wax jëm ci wàllum social muy dimbalante ndax lislaam dafa doon diine joo xam ne diiney dimbalante la ndax nit niñ koy waxee moom mënta beru di dund moom rek day aajowoo ay moroomi nitam day aajowoo lum sol day aajowoo lum lekk day aajowoo lum naan te yooyu yépp am na ci yoo xamante ni moom mënu ko defal boppam ay nit ñoo ko ciy jàppale ngir mu mën a sotti kon lu mat a fàttalee la waaye lu mat a waxtaane la su ko defee nag tomb bi nga xam ne moom la ñu mbokk yi dénkoon ngir ñu waxtaane ko xam naa tomb bu yaatu lool la sax muy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa siyaam muy Serigne Touba ak koor Serigne Touba ak koor nag jàpp naa ne tomb la boo xam ne buñ koy waxtaane xëy na def na ci jéem a cuqati ay mbir yoo xam ne nañ ko mën a jariñoo ndax yaatu na lool ku dem ci téereb Serigne Mouhamadul Amin Diop ad-Dagani muy Irwaa'un Nadim da nga ca fekk lu yaatoo yaatu waaye ku dem ci téereb Cheikh Mamadul Basir bi nga xam ne mooy Minanul Baaxil Xadim da nga ca fekk lu yaatoo yaatu ku dem tamit ci téereb Serigne maam Serigne Silla bi nga xam ne suñu mbokk gëstukat Serigne Abo Sohaybu Kebe liggéey na ci liggéey bu am solo muy Jawaami'ul Kalim da nga ca fekk lu yaatoo yeneen yi ci desit doon loo xam ne sëriñ bi ci boppam moom moo ko waxal boppam ci ay bindam muy xasaayid yi mu doon bind ak yenn ci téere yi xam-xam yi nga xam ne moom moo ko bind ak yenn ci majmuwaat yi nga xam ne ñenn ci mag ñi àndoon ak moom wala ñi ñëw ginnaawam ñoom ñoo ko dajale kon ci njëlbeen dañuy wax ne sëñ bu mag bi moom lépp loo xam ne yàlla suñu borom bëggoon na ko da koo bëgg ba jeex ci tàkk moo tax booy xool da ngay gis ne lii di weeru koor da koo bëggoon lool jàppee ko ab xarit jàppee ko ab soppe boo demee tamit ci noonu ngay gisee noonu la jàppee woon téereb yàlla bii di alquranul karim bëgg ko lool jàppee ko ab xarit jàppee ko ab soppe waaye noonu la bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàppee ko ab xarit jàppee ko ab soppe xeetu yonente bi noonu la meloon ci ñoom moo tax dañuy wax ne lépp lu yàlla bëgg wala lépp loo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala da koo santaane wala lépp loo xamante ni suñu borom da koo joxañ moom sëriñ bi da caa doon koo xam ne da ca doon doxee doxin ba nga xam ne mooy doxin ba gën a rafet bu dee lii di weeru koor nag mu doonoon koo xam ne waxuñu weer wi nga xam ne sax mooy farata waaye jëmmi koor ci boppam rek moom la fonkoon sëñ Basiiru andi na ci biir Minanul Baaxil Xadim luy wane na moom sëñ bu mag bi bis yi nga xam ne sax dafa doon bis yoo xam te nii dañoo sopp ku ko woor moom ci boppam daan na ko woor waaye yemu ci dëkk daan ko woor waaye daan na digal ay taalibeem ñu ko daan woor rawatina bis yi nga xam ne mooy bis yi gën a feddliku lu mel ne ñetti fan ci tamxarit wala lu mel ne juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski wala yeneen weer yi nga xam ne mooy weer yi nga xam ne baaxoo nañ caa woor yooyu yépp sëñ bu mag bi da koo fonkoon lool yooyu buñ delloo ci mbind yu bëree bëri dañuy gis luy tegte la loolu waaye li koy gën a firndeel rek lu mel ne kasful xitaa bi nga xam ne sëriñ Abdourahman Lo mu sëriñ Moustapha Lo bind na ko mi ngi ciy nettali benn nettali di wane guddi gi nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Fadil gane woon jamono ci nga xam ne moom la sëriñ bi yable woon ñu war koo yóbbu waaye mu wane ca rek luy wane na bis boobu moom sëriñ bi doon na ko fonkoon doonoon na koo xamante ni daan na ko faral di woor waaye yemutoon ci loolu ni nga xamee ne noonu la fonkee woon koor li ñuy wax attanafus fil xayraat mu njëkkante ci ay yiw moom ci boppam gone yu ndaw yi nga xam ne sax ci almazhabu almaliki koor warul leen daan na doxee doxin woo xam ne ngir ñaax leen ci ñu fonk koor nett li nañ wax ne da daan def moom sëñ Tuuba saa bu weer koor ñëwee gone gu ci woor luy tolloog benn fan mu neexalee la benn dërëmu ngurdu ku ci woor luy tolloog ñaari fan mu neexalee la ñaari dërëmu ngurdu ku ci woor luy tolloog ñetti fan mu neexalee la luy tolloog ñetti dërëmu ngurdu loolu lim ci jublu woon mooy ki am ne woor na benn fan ñu neexalee ko benn dërëmu ngurdu keneen ku woor ñaari fan ñu neexalee ko ñaari dërëmi ngurdu mooy ki wooroon lu ndaw bu ëllëgee dana gën a góorgóorlu woor loo xamante ni dana ëpp li mu wooroon ngir mën a am lu ëpp li nga xam ne moom lañ ko joxoon kon loolu doon doxin woo xam ne doxin wu am solo la moom sëñ bu mag bi doon ko doxee ci jëmmi koor ci boppam
waaye nag su ko defee moom sëñ Tuubaa jëmmi weeru koor daf ko bëggoon lool jàppee ko ab xaritam jàppee ko ab soppeem doy na sëkk rek ci liy wane loolu koor gi nga xam ne moo ko fekk ca tukkib géej ga 1315 gane boobu mi nga ca Mayomba ak la muy metti metti lool ak la muy jafe-jafe lool sëriñ bi jël xalimaam di tàgg weeru koor di ko teeru ba nga xam ne mooy teeru ba gën a rafet yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi e yow ngeen di gan nga xam ne weeru koor la jàppee gan gi gën ci gan yi gan gi nga xam ne yaa andi mbégte gan gi nga xam ne yaa andi xéewal maa ngi lay ndokkeel maa ngi lay dalal maa ngi lay yaatal waaye ci biir xasida gi mu wax jëmmi weeru koor nag su ñëwee nan lañ ko war a teeroo ak nan lañ ko war a berndeelee moo tax mu wax ca biir la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi doo dañ di nekk gan goo xam ne da ngay siyaare si ba fàwwu waaye doon gan gu ñuy teral waaye dañ lay teralee ci ndabi teraanga yii may waaj a tudd muy xeeti topp yàlla yi muy julli juróom muy jokk ak mbokk muy jàng alquranul karim muy saraxe muy lépp lu baax rek loola lañ koy berndeele waaye nag aku njub kon wane na dëgg-dëgg ni nga xamee ne noonu la teeroo weeru koor waaye wane na tamit ni nga xamee ne noonu lañ ko war a berndeele waaye yemutoon ca loolu laata sax weeru koor daan ñëw sëriñ Basiru wax na ci minanul baaxil xadim nee na saa buñ masaana dugg weeru Saabaan muy weeru baraxlu sëriñ bi waaraate yi nga xam ne da ko daan waar ay taalibeem da ko daan gën a taral daan leen ñaax daan leen soññ daan bari lu muy wax lool leen jàjji ci lu xeetoog ay fo wala ay caaxaan ngir ñu mën a waajal gan gu mag gi nga xam ne moo nekk seen kanam leen wax iblis de di noonu bu yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi waaj ba jekk ngir bëgg a yàq seen diggante ak seen pas-pas ndax gan gu mag gi nga xam ne mooy waaj a ñëw di weeru koor mooy gan gi nga xam ne saa bu egsee suñu borom subhanahu wa taala dana ko tëj ba dootul mën a yàqalati kenn ne kon ay waaraate yu am solo la daan def lu njëkk weeru koor ngir bëgg nit ñi gën a fonk weer wi di weeru koor waaye moom sëriñ bi bu weeru koor masaana dëgmal ba dugg bañ dugg ca jëmmi koor ga ca boppam lépp lu mu daan def ci lu baax daan na ko yokk lool waaye taalibe yi nga xam ne ñoom la ko suñ borom boolee loon lépp luñ ko daan defal ci lu baax daan na leen digal ñu koy gën di yokk ña ko daan jàngal alquran ñam daan liggéeyloo ci alquranul karim su weeru koor ñëwee seenub liggéey day gën a yokk waaye bu leen daan liggéeyloo sax daawul nangu kenn koo xamante nii da ngay sukkandiku ci liggéey bi mu lay liggéeyloo ba far sàggane weer wii di weeru koor da daan wax naan képp konte nii man ngaa boole liggéey bi ak koor gi na nga ko def ku ko mënul na nga fi bàyyi liggéey bi te woor ndax yàlla moo ñu digal koor gi ñun ñëpp waaye liggéey bi nag mbirum boppam la moo xamante nii digganteem ak taalibe bi koy defal ca moom la jëm kon loolu doon loo xam ne lu am solo la lu mat a bàyyi xel waaye jëmmi koor su ma saane ñëwit ay ndabi teraanga yi nga xam ne moom la daan baaxe ñi nga xam ne ñoo daan ñëw ci këram waxtu wu ne da daan doon ndab yoo xamante nii day doon ndab yu fees dell ak xeeti ñam ya gën a teey nga xam ne saabu dog jotee ba ni nga xamee ne noonu la fajar gi di xaree waxtu yooyu yépp ay cin lay taal ak ay xeeti naanu yu neex yu ci mel ne ay kafeek lu mel ne ataayaak yu xeetoog yooyu nga ne fii ak jëmmi jàpp jotagul dañuy lekk di naan di jëfandiku comme ni nga xam ne noonu la ko sëñ Basiru junjee ci téereem boobu nga xam ne mooy minanul baaxil xadim waaye ba tey moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu muy Serigne Touba bu weeru koor masaana ñëw li ñuy wax ak tëju néewaana lu mu ko daan def daanaka daan tijji ay buntam di jaxasoo ak nit ñi nga xam ne ñooy xeej yi sës ca moom ak sax ñi nga xam ne xëy na sësuñu ca moom lool daan na jaxasoo ak ñoom waaye daan doon koo xam ne li ëpp ci lim daan jëfandikoo ci ay loxoom mooy di dimbale nit ñi di jël alalam di ko joxe waaye di sant yàlla boromam ci làmmiñam di bégal jullit ñi nga xam ne daawut gëdd kenn bu weeru koor ñëwee ñi nga xam ne ñoo nekk ci waa këram
di ahlu tarbiyatihi daawu ci gëdd kenn waaye kenn ku nekk ci ñoom di daan jëflante ak ñoom ci jëflante boo xamante nii bu nooy lay doon waaye du ñagasal comme ni ko sëriñ Basiru junjee. bokk na ci yim doon gën a yittewoo ci biir weeru koor muy ak tab. sëñ bu mag bi ku ne xam ne ne ak tabeem bis yépp ak weer yépp ñoo ci yamoon waaye nag su weeru koor masaana ñëw lu mu daan def ci lu baax ci wàllu joxe da ko daan yokk ndax sayyiduna ibnu abbas day wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam kaana ajwada naas wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan nee na yonente bi moo gënoon a tabe ci mbooleem doomu aadama yi waaye su weeru koor masaana ñëw ak tabam da ko daan yokk loolu taxoon na sëñ bu mag bi ak tabam saa bu weeru koor ñëwee da ko daan yokk ngir roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. gànne ma def na wax ne li ñuy wax nawaafilul xayri yu baax yi nga xam ne dañ koy def ak tab la ci daan gën a bari lool lu mel ne jàng alquranul karim daan na ko bari lit waaye daan na sant ay taalibeem ñu yittewoo di jàng téere bi di alquranul karim weeru koor daan ko bindulu ba sax kaamilu alquranul karim comme ni ko sëñ Modou Lamine andee ca irwaa na di bindal nañ ko ci benn weeru koor loolu di wane fonk gi nga xam ne moom la fonk lii di weeru koor ak it fonk gi nga xam ne moom la fonk alquranul karim waaye bu dee jëmmi sëñ bi ak koor xikam yi nga xam ne daan na ko faral di wax bu weeru koor ñëwee bokk na ci xikam yooyu daan na wax ne saytaane suñ demee ci mujjantalu weeru Shaabaan muy weeru baraxlu daan wax naan mënta ñàkk mu am ab yóbbal waaye saa bu weeru sawaal muy weeru korite ñëwee day wax ne wajaba qadaa uma faat li nga xam ne moo ma faatoon ci yàqal gi nga xam ne moom laa waroon a yàqal doomu aadama yi ngir tënk gi ñu ko tënkoon ci weeru koor day wax ne la ko ca faatoon lépp moom da koy jéem a dabaatal mu ne weeru koor weer la woo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da ciy tëj mboolem bunti sawar yépp waaye weeru koor weer la woo xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala da ciy tëj mbooleem bunti àjjana yépp moo ne képp am te ni ñaan nga yàlla sa borom subhaanahu wa taala ci weeru koor te sellal sag ñaan la nga ñaan suñu borom dana la ko jox muy yenn ci xikam yi nga xam ne sëñ bu mag bi daan na ko faral di wax jëme ko ci weeru mag bi nga xam ne mooy weeru koor sëriñ bi am na benn bis mu dajale taalibe yi ci benn barab daldi bind araf yi nga xam ne mooy arafi alquranul karim daldi wax ne képp ko am te ni yaa ngi koy jàng ci weeru koor suñu borom subhaanahu wa taala dana la tëjal mboolem bunti sawara yi waaye digal leen ñuy farlu ak góorgóorlu ci weer wi nga xam ne mooy weeru koor bokk na ci leeral yi nga xam ne leeral na ko ci koor li nga xam ne jot na ko wax ci diggante koor ci wàllum sharia ak ci wàllum xaqiiqa moo ne koor bu dee ci sharia mooy bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp loo xamante ni lu ñu war a bàyyi la lu mel ni sëy bi nga xamee ne fajar gi jot na ba ne jant bi di sowee waaye bu dee ci xaqiiqa koor dañ caa jublu dëgg-dëgg mooy jullit bi fexe ba seet wicc ci sikk yi nga xam ne mooy aju ci bakkanam wala sikk yi nga xam ne mooy aju ci ab xolam lu ci mel ne rëy lu ci mel ne keñaan lu ci mel ne fen lu ci mel ne jëw ak yi nga xam ne mooy seeni mbokk bu dee koor nag yi nga xam ne moo koy yàq lu mel ne lekk te tey ko wala naan te tey ko waaye nag bu dee li nga xam ne mooy koor ci wàllum xaqiiqa la koy mën a yàq mooy nuur ci ay bàkkaar wala sax ci ay bàkkaar bokk na ci li nga xam ne daan na ko digle ci weeru koor moom sëriñ bi muy jullit bi di góorgóorlu ak a farlu ci di baax jëme ci ñaari waajuram ku ne xam ne ne alquranul karim dañoo soññu ñuy yittewoo suñuy ñaari waajur di leen toppatoo leen nemmiku ci lépp loo xamante ni mën nañ ko ci lu baax sëriñ bi wax na ne saa bu weeru koor ñëwee bokk na ci li am dañ ko feddli mooy julli ci mbooloo yi waaye di teewe jataay yi nga xam ne dañ fay tudd yàlla borom bi subhaanahu wa taala lu mel ne jataay bii mëneef na koo boole ci jataay yooyu waaye bokk na ci liñ feddli ci weeru koor mooy birrul waalidayni bil xidmati lahuma in kaana hayyayni wa biddu'a lahuma in maata ngay jokk sa ñaari waajur di baax di jëme ci ñoom su fekkee ne ñu ngi dund su fekkee ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa dogal ñu jóge fi nga leen di ñaanal ci loo man di yittewoo seeni mbir loolu boo demee ci almajmuatu alkubra
danga ci fekk wax ju am solo jooju nga xam ne sëñ bu mag bi wax na ko. waaye bu dee lu mel ne attey koor day gise sëriñ bi taxaw na ci lool andi ko ci biir am njàngaleem. boo demee ci tazawudu sigaar da ngay gis mu ñuy leeral faratay koor ak sunnay koor dina ni yatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bit tayyibaat wane na koor ñaari farata la am farata ba ca njëkk mooy yéene waaye farata ba ca des mooy nga bàyyi lépp loo xamante ni dafay yàqu koor. masnunuhu salaasatun inda labib taajiluna alfutura min baadi alghurub wa thani taxiru suxuuri layla thalitha kaful lisaani qawla mu ne bu dee sunna yi nga xam ne koor am na ko ñetti sunna la. sunna bi ci njëkk mooy nit ki di teel a dog muy benn sunna ba ca jiitu. sunnam ñaareel bi mooy yéex a xëdd. sunnam ñetteel mooy bàyyi lépp loo xamante ni mën na yàqu koor ci wàllu wax wala ci wàllu jëf. waaye bokk na ci moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ci soññ gi nga xam ne doon na ko soññ nit ñi ci li nga xam ne mooy koor bis yi nga xam ne dañ koo sopp ku koy woor da ngay gis daan na ci sonn lool di ci soññ taalibe yi ca tazawudu subaan dañ koy gis muy wax wa raghabu fi sabatil ayaami anil ula taduuru kulla aami taawun lidil xijjati kaddu rajabi jiimu muharramin wa yaahu ixsubi nee na bokk na ci li nga xam ne dañ koo xemmem loo mooy woor juróom-ñaari fan yi nga xam ne wala juróom-ñaari bi si nga xam ne day wëndeelu ci biir at mi bokk na ci yooyu juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski bokk na ci yooyu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab bokk na ci yooyu ñetti fan ci weeru tamxarit bokk na ci yooyu fukkeelu fan ba mu tudd ca yeneen lu mel ne nisfu saabaan ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne yuñ war di woor la waaye yuñ war di yittewoo la. waaye moom sëñ bu mag bi radiyallahu anhu ci biir am njàngaleem leeral nañu ba tey it jëmmi koor njariñ yi nga xam ne moo ci nekk wane amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa naama li anna fi ljannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami fahtasib nee na koor bokk na ci jaamu yàlla yi gën ci nga xam ne dañ ciy sàkk ngërëmal yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne nekk na ci àjjana bunt boo xam ne ëllëg yamal xiyaam suñu borom subhanahu wa taala daf koy jagleel ñi nga xam ne ñoo doon woor fii ci àdduna mooy loolu yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne àjjana am na bunt bu fa ne bu ñuy wax ar-rayyaan bu ëllëgee ñi nga xam ne ñoo doon woor ñooña la fa suñu borom di jaarale ku daawul woor bunt booba yow doo ca duggee. waaye da ngay gis ci xasidaam googu nga xam ne mooy xasidak faada alladina mu wax ci lu bëree bëri ci njariñ yi nga xam ne moo nekk ci koor wax ne faada alladina xaafasu ala siyaam sahrin bihi ughliqa baabun lil iyam mu ne ñi nga xam ne dañoo sàmmonte ak di woor weeru koor ñoom de am nañ ak texe weer la woo xam ne ci la suñ borom subhanahu wa taala di tëj mboolem bunti sawara yi mu wax ci biir wax yu bëree bëri wane ajru alladi ma indahu la yanfadu ajrun kabirun ma taraahu nafadu nafu siyaami sahri fi daarayni yakfikumul aarayni wan naarayni wane na fayug yàlla suñu borom subhanahu wa taala fay la goo xam ne gu dul jeex waaye yàlla suñu borom dana jariñ ñi doon woor ci àdduna waaye dana leen jariñ ëllëg yawmal xiyaam dana leen fegal coonay ñaari kër yi dana leen fegal gàccey ñaari kër yi waaye dañ leen fegal sawaras àdduna dañ leen fegal sawara si nga xam ne mooy sawaras alaxira kon loolu leen la ci lu ndaw ci loo xam ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu wax na ko ci lii di weeru koor waaye ba tey it mu wane na weeru koor weer la wu màgg lool bokk ci weer yi nga xam ne ñooy weer yi gën ci weer yi mooy li mu wax ne sahru rasulillahi bahjatu suhur wa ramadaanu sahru qit'in wa tuhur nee na weeru yonent bi alayhi salaatu salaam muy weeru gàmmu mooy taaru mboolem weer yépp waaye weeru koor mooy weeru laab mooy weeru goreel ci sawara comme ni nga xamee ne noonu la rotee ci ay ahadis yonent bi alayhi salaatu salaam junju lu mel noonu waaye moom sëñ bu mag bi ci wàllu koor daan na ñaax taalibe yi daan leen soññu ci ñuy gën a yittewoo dëggi-dëggi koor ba ñu jàpp ne koor mooy bàyyi lekk ak naan rek yam ca moo tax mu wax ne summa siyaamu fantabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat
fi ma tubir id rubba saa'imin ma aljamaa laysa lahu fihi siwal majaa. nee na koor yéen taalibe yi na ngeen yeewu xam ne tënkuwul rek ci bàyyi lekk képp rek daal di ca yem, ndax baraana waajoo xam ne mi ngi woor ànd ak way woor yi waaye kooram gi du ci am lenn lu dut ak xiif, ndax koo xam ne bàyyi na lekk bàyyi na naan waaye bàyyiwut yañ war a bàyyi woor na waaye wóorut dëgg-dëgg. moo tax moo ne koor dëgg mooy jullit bi lépp loo xamante ni mën na ko yàqal ak kooram da cay woor. te say bët ba doo ci xool lu araam, te say tànk ba doo ci dox jëm ci lu araam, te say nopp ba doo ci xool lu araam, waaye te say xalaat ba doo ci xalaat benn xalaat boo xamante ni xalaat bu yées la, comme ni ngeen bàyyee lekk ak naan. waaye bokk na ci soññee yi nga xam ne sëñ bu mag bi daan na ko soññee ba tey it mooy bu weeru koor ñëwee am na ci yenn ci mbokk njaayeen yi wala ndaw kundaa yi saa bu ñu demee ba toll ci wàllum ndogu day mel ne dañuy xër lool ca ndogu ma, waaye dañuy xër lool ci wàllu xëdd ma di jëfandiku ba seen biir ya mujj dis gan. loolu tamit mi ngi koy bàyyiloo xel ci Masaalikul Jinaan di wax ne am na ci ay nit yoo xam ne bu waxtu ndogu jotee wala waxtu xëdd dañuy lekk comme ni nga xamee ne noonu la aw nag di lekkee, maanaam lekk goo xam ne dañuy lekk rek di dem, dañuy dégaase rek lu ñëw ñu yóbbu, waaye duñ bàyyi dara mu jàll, lu ñëw rek ñu daal di yóbbu. nee na léeg-léeg loolu mën na leen a jural seeni biir day mujj dis gann ba jaamu yàlla sax dañ cay taayal. kon loolu mel na ne sëñ bi insisté na ci bàyyiloo xel murit bi mu koy moytanu ko bu baax a baax. waaye bokk na ci yitteel gi nga xam ne moom la ko koor yitteel ak fonk gi nga xam ne moom la fonk koor, da ngay gis sax ci bu weeru koor ñëwee ñaan yi nga xam ne moom lañ war a ñaan bu ñuy dogg ak ñaan yi nga xam ne moom lañ war a ñaan su weeru koor feeñee, loolu lépp sëriñ bi da koo andi ci biir ay mbindam ngir wane rek fonk gi mu ko fonk. ya rabbi allahumma sallim ni abad min ramadana wakfini kulla nakat wa salliman ramadana bi tamam thumma tasallimanhu minni ya salaam. nga xam ne ñaan la goo xam ne saabu weer wi feeñee moom la ñuy ñaan, muy ñaan goo xamante ni dafa jëm rek ci ñaan googu nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne saabu weer wi teroo nañ koy faral di jàng. waaye suñ demee bay dog gis nga tamit ci ñaan gi nga xam ne moom lañ war a ñaan hamdan liman aanani fa sumtu wa saaqali risqan bihi aftart. sant yàlla mi nga xam ne moo ko dimbale bam mën a woor weeru koor wi ci ak wér gi yaram bañ koo manqué, waaye màngal ko yi woo xamante ni ci la dogee muy xasida gu am solo goo xam ne day wane ni nga xamee ne noonu la weeru koor amee solo. waaye bokk na ci fonk gaa ne moom la fonkoor weeru koor moom sëñ bu mag bi, suñ xoolee jëmmi weeru koor daan na sàkk ay xasida yoom te ni daan na ko ci taalif, daan na ko ci def muy ay xasaayid yoom te ni da koy tëggee arafi weeru koor muy sahru ramadan. soo demee ci diiwaan bi nga xam ne mooy diiwaanul fuyudaat ar-rabbaniya al-xadimiya bi nga xam ne da ko tibbee ci arafi sahru ramadan da nga ko fekk luy tolloog fanweeri xasida ak juróom-ñett. yooyu daanaka xasida yu bëree bëri da ngay gis ne sëriñ bi da ko tëggee li nga xam ne mooy weeru koor, lu mel ne jazaawu shahri ramadan jazaba shahru ramadana li karam baaqin qadimin fa ana iyan saram, ak lu mel ne xuyuuru shahri ramadan xayru siyaami ramadana bi araf wal qalbu minni min fuyudihi garaf, ak lu mel ne qubila li shahru ramadan qabila li man kaana li bi fayadan li wajhil karimi shahri ramadan, ak lu mel ne shahru ramadan hada nga ne ci la waxee ajaabani bi ramadan al akramu an nafiu al muazzamu al mukarramu, ak lu mel ne dhalika shahru ramadan zaka wa aqli bi shahri ramadan wa ghayrihi li qaada xayra fayadan, ak lu mel ne jazaawu wala lu mel ne shahru ramadan amala sin nga ne ci la waxee nabastu fi shahri siyaami man tabas li wajhihi man anniya baa wa nabas. waaye noonu tamit la daan defee ay tawassulaat ci weeru koor, rabbi bi xaqi ramadana habli kaw ni surura salihina qalbi. boo demee ci xasida ak wa kaana xaqan da nga koy fekk muy wax lu mel noonu naajeytu rabbiya bi sahri ramadan sahril amani wal muna wal fayadan, ak yeneen ci ay xasaayid yu bëree bëree bëri. bokk na ci foofu li nga xam ne mëneef na ko cee jàngatee muy buñ dee seetantal ak a jàngat mbindum si Ahmad Bamba radiyallahu anhu day gis ne weeru koor ak weeru gàmmu dafa bari lu mu leen di lëkkale lool ci am mbindam. maanaam sahru
Ramadan ak sahru rabiul awal gis nañ mu leen di lëkkale lu bëree bari ci am mbindam nga ne daanaka bu tuddee bi tudd bale ci ay barab yu bëree bari kon mbokk yi loolu lenn la rek ci luy wane ni nga xamee noonu la sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu fonkee lii di weeru koor xëy na tomb la bu gudd lool waaye ngir sàmmonte ak waxtu wi ak bañ a guddal moo tax ñu cuqati ci dara rek waaye yaakaar naa liñ waajaloon ëpp na loolu fuuf waaye xëy na jataay bi bindoo na noo xamante ni liñ waajaloon lépp def ko mën a gaaral xam naa kon dañuy sant mbokk yi li ci leer ñu xam ne ci suñ borooma lu ci dëng ñu xam ne ci doomu aadama la ak ñàkkamatam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di sant bu baax a baax di gërëm mbokk mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi di Serigne Mbacke Diop Khouda wax dëgg yàlla li taxoon ñu taamu ko ba sàkku ci moom mu defal ñu waxtaan wu mel nii manees naa wax ne loola taxawee na ndax jàpp naa ne ku xam lan mooy ab thème ak thème bi ki koy taxawee ndaka la ko war a taxawee da nga xam ne nattuwaayu xam-xam dana ko nangu da nga yëg ne tomb bi jox na ko àqam da nga yëg ne tomb bi jox na ko àqam man maa ngi gis sax lu baree bari da koo tëb xam naa ne xataayu waxtu wi wala boo xëy na lee jàpp na ne ay niti xam-xam ñoo fi teew te it ñooñu bëgg na leen a jox seen wàll ci waxtaan wi jàpp naa ne moo tax lu baree bari mu tënk ko ci biir waxtaan xam naa ne suñu Maam Cerno Taal bi ñu tàmbali jot naa indi benn présentation ci moom ci sëñ Mbacke Diop Khouda wax dëgg yàlla ñëpp ñuy yëngatu ci wàllu xam-xam ci Touba ak li ko wër ràññee nañ ko ci taxawaayam ndax ndaw la ba pare it yàlla def na bind na lu baree bari ci lislaam waaye bind na lu baree bari ci loo xamante ni dafa aju ci dundu sëriñ bari na ay gëstukat yoo xam ne bu ñu bëggee waxtaan ci dara dañuy jokkoo ak moom ne ko dañoo bëgg a waxtaan ci nàngam lam ca bind mu jox leen loolu nag day wane ne kon moom am na ab taxawaay bu am solo ci wàllu xam-xam kon dañ koy ñaanal yàlla sàmm ko te aar ko yàlla guddal aw fanam yàlla boole ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sax di taxawee ndonal sëriñ bi ndax sëriñ bu mag bi waxoon na boppam ne ndonaam ci lenn rek lañ koy sàmmee te moom mooy lëggéeyal alquran ak sunna bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu la bi dahabin mawrusi lëggéeyal alquran lëggéeyal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ni sàmmee sama ndona waaye du ci xaalis du ci wurus bu ko defee kon yaakaar naa waxtu wi sax xam naa ne day mel ni ki dañuy jàpp ne dem na lu baree bari waaye jàpp naa ne mbokk yi doon def contribution sax mënoon nañoo gën a xaw a gën a yaatal ndax day mel ni ki waxtu dog wi xaw naa des tuuti bu ko defee waaye teewul dana am ay laaj yoo xam ne jàpp nañ ne dana war a mën a ñëw jëm ci mbokk mi di Serigne Mbacke Diop Khouda waaye balay laaj yooyu di ñëw rek am na loo xam ne Serigne Mbacke indi na ko ci biir mooy indi na xasida yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi am na geneen xasida goo xam ne mi ngi ci biir mu bindaale ko moo xam ne sax da koo tëbaale ngir xataay waxtu te mooy xasida yaadal busharati bil ayati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila ghishin wa lishhad bi anni tubtu min xawar mënees naa wax ne ñaari xasida yooyu ay seex la ndax ñoo bokk ci barab bu leen sëriñ bu mag bi bindee te it contexte bi mu leen bindee daa nekk même contexte bi la lañ mën a wax ndax jamono yooyu weeru koor fekkoon na ko ci tumuranke boo xam ne mënees naa wax ne daana woor ba ngoon jot daanaka lu mu dogee sax daf koy xaw a të lu mu ndogoo sax daf koy xaw a të nga xam ne léeg-léeg sax mën nay jël yu xeebu di ko jëfandikoo ngir lan ngir def sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye teewut ànd ak loolu lépp bu weeru koor daan ñëw moom daf ko doon tatagal di ko dalal di ko jàppe gan gi mu gën a fonk yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi mooy gan gi mu gën a fonk di ko dalal goo xam ne amul yamukaay dalal goo xam ne amul ab dem ba naan ko inni uhibbuka hubba daati nga xam ne dafay wax ne dama laa bëgg ak jëmm léeg-léeg nit ki dana bëgg dara ngir dafa am sabab bu tax mu bëgg ko waaye sëriñ bi nag nee na dafa bëgg weeru koor ngir amul benn sabab waaye jëmmi weeru koor rek la bëgg kon loolu ak bëggam la boo xam ne
sëñ Mbàkke mi doon waxtaan ci tàmbali bi wax na ko waaye xoolal weeru koor circonstance wala contexte bi mu ko doon fekk téewut moom mu ko doon tatagal te bu weeru koor di dem du bëgg weeru koor dem maanaam moom daawul bëgg weeru koor tàggu ko. ñun am na ñoo xam ne bu weeru koor dee ñëw dañuy tiit ndax dañuy xam ne dañuy xiif dañuy mar waaye bu weeru koor dee dem dañuy kontaan waaye moom bu weeru koor dee dem buggul weeru koor dem danaan ko yow mi nga xam ne yaay bégale ci alquran ci ay ayat ak ay suwar yaa ngi dem day te mënoo ñàkk a dem waaye seedeel ma fa sa borom ne ko man Sëriñ Tuubaa ab jaamam laa mooy lan mooy kan man li ma war a taxawee ci weeru koor taxawee naa ko sama kemtlaykat yaa dal busharati bil ayati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila ghishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari seedeel ma ne ab jaamab yàlla laa ci yow weeru koor ci lu amul benn tricherie ci lu amul yenn nax te it nang ma seedeel ne tuub naa ci lépp loo xam ne moom mooy ay caaxaan dem ba ne sirza qufuulin li rabbin la sharika lahu fi lmulki walhamdi rabbil jinni wal bashari yow doxal nga dellu jëm ci borom bi nga xam ne amul kenn kuñ koy bokkaaleel ci cant gi ñu koy cant waaye ci ak nguuram te mooy ki nga xam ne mooy borom jinne yi mooy borom nit kon loolu day wane sëriñ bu mag bi fonk gi mu fonkoon weeru koor am na ci biir xasiida bu mu ci indaalee ba tey di faaza alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam man wax dëgg yàlla xasiida googu bu ma déggee ñu di ko jàng rawatina njàngum kuréel ak anam gi ñu koy jàngee man sama yaram day daw daanaka man na may toog sax sama rongay di génn ndax boo xamee xasiida gi maanaam jëmmi sëriñ bi arab yi mu ko rabbe ni mu neexee waxuma la arab yi mu ko rabbe waaye ruuxaaniye ak rabbaaniye gi ci nekk maanaam loolu boo amee benn yëg-yëg ci yàlla xasiida boobu buñ koy jàng sa rongañ dana tuuru dana la jooyloo xoolal dem ba naan abwaabu jannati naimi futtihat li saaimina wal jamiun fatahat dem ba ne chakartumullaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duuna iyam yéen day sant ngeen yàlla ci weeru koor da ngeen tàbbi aljana ci lu dul benn mbugal boo xamante ne si moo leen cay fekk maanaam loolu dafay doon loo xamante ne si am ci mu am solo kenn xamul lu mu toll wax dëgg yàlla weeru koor nag sëñ Mbàkke wax na ko ci biir mooy sëriñ bu mag bi ak li nga xam ne moom mooy alquran moom wax na ko sëñ bu mag bi bokk na ci ni mu daan dundale weeru koor mooy alquran yaakaar naa sëñ Mbàkke tudd na ko ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Abibu Male ci weeru koor kaamil bi ñu ko bindaloon bu ma juumul sax booba weeru koor bi ñetti fan a ci des bu ma juumul ñetti fan a ci des ñetti fan yoo xam ne dafa jël ay këyit séddale leen ko daan ne dama bëgg weer wi bu mu teru lu dul kaamil bi dafa ñëw loolu ba mu ko defee ñu séddoo ko sëñ Mat Lamin nee na bokkoon na ci ña ko doon bind ñu bind ko ci anamu mbindin moo xam ne na mu nosewoo ak na mu taaroo kenn xamul lu mu toll waaye balaay weer wa di teru rek ñoom indil nañ kaamil bi sëñ bu mag bi daat ne leen kan ngeen xam koo xam ne moom moo bindulu alquranul karim ci diir bu toll nii tontu ba mooy xamuñu ko mu ne inni la udiu amala amilin min képp ko jëf lu baax day jëf jooje nga jëf yàlla du ko sànq loolu day wane moom rapport boo xam ne am na ko ak alquran rawatina ci weeru koor ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran ngir tëj foofu nag xam ngeen ne sëñ bu mag bi doon na wax ne quranu ahmada la abgi bihi badalan bihi aqulu ila rabbil waral ulama alquran di wàcc ci yonent bi du ma ko wotteeg dara te ci alquran jooju ci laay wommate nitu yàlla borom xam-xam yi ma topp am na feneen fu muy waxee ne nawayt wal amalu bi niyaati talaazumi alxadisa kal ayat yéene naa sama yéene mooy lan mooy taqoog alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon manees naa wax ne moo dundam ci weeru koor dundiinu alquranul karim bu ko defee kon loolu lañ ko doon indi comme contribution